jaay sama gars yi 40e jour mais spirituel bi laay wax nee na gën ji mbindeef teewul a gëm seesu exemple Jésus Christ la bëgg a wax quoi maanaam yàlla moo ne ci alxuraan exemple boo ma gëmee fu nga gëm sama yonent yi ma yónni yëpp da nga leen di gëm moo tax dim ne gën ji mbindeef teewul a gëm Yeesu mën nga gëm nekk Seydina Muhammad mais tamit gëmal Jésus parce que yonente yàlla parce que yàlla moo loolu ci alxuraan dim ñu ne ko lan dim ne xëy si jàdd yoon wàcc jublu penku maanaam les gens sont faux da ngay nekk ci ay dëngate ba mu neex la après guddi nga ñëw xam nga jublu penku mooy maanaam xibla bi fa nga doon jublu fa jaamu yàlla après nga jublu penku nag yaa ngi jaamu yàlla kon ko yow t'es hypocrite quoi parce que bu tëgg da ngay nekk ci loo xam ne day neexul yàlla après nga ne da ngay jublu penku isinfil beneen bi mu ne yàlla nekkul fépp mais fépp a nekk ci yàlla isinfil parce que yàlla xajul ci dara yàlla xajul ci dara lépp xaj ci yàlla mais yàlla xajul ci dara la koy war na tey ji mooy lan yonte yàlla Moussa mu ne dafa gis yàlla ba mu ne waxee benn kii rek montagne ba mu nekkoon daa toj moo tax mu ne yàlla nekkul fépp mais fépp nekk ci yàlla isaan ba ca Google Map donc sama gars yi spirituellement ñettooyu laa dóor comme sa xalaat tamit da ko dóor ci suuf quoi 40e jour pare gu ma de maa ngi ñëwaat baat yëpp laay firi meen ku bëgg gis sa baat